jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye ana koy jaay fii yow nan nga mënee jaay ba pare wacc sa njaay mi fii dem jaaykat day toog. maa ngi ko doon laajte Fally Ngoye maa ngi jégalu de dama doon. da nga doon saw yow nan nga mën a tegee fii sa table ba pare taxaw si miir bi di saw boo bëggee saw doo dugg si biir kër yi nga ñaan nga saw. lii de moom wax dëgg yàlla rafetul moom. loo xam si baadoo la waaye nag bàyyi loolu man la gorolaay cuuraay bi te le parfum wala garbu saan tàkkaane xorom pole wala big peutre sag wala dala loo bëgg aca maa ngi xoola maa ñàkkul dara loo bëgg lépp am na fi. yow sax man dafa mel ne dafa am fu ma la xàmmee de. yow sax daa mel ne dafa am koo may nuróol xaw ma nag fan la. ndróol saan day man dëkkuma côté bi yëpp mooy loolu te ñaaw naa ñaaw goo xam ne bërëmuñu mooy ndróol quoi mais waxal si daal yi nag soxla ma si bénéfice man maa soxlawul bénéfice bëgguma bénéfice xoolal loo xam ma jox la ko nga dem loolu ndaw ngay fay ma jox la nga dem amul sax ma dem te ñëw yaa fi bàyyi. waa kii di directeur la kay man la Aïda xaritu kumba bi. Aïda non certainement nag maa jaawale quoi man dëkkee ma côté bi sax ma sœur. ma ni nga bàyyi sa français yi sama xarit nga ñëw di doxaan naan yaay directeur port dama ni soo weddee li ma lay wax kumba day ñëw yendu sil ma tey mën naa taxaw fii léegi woo ko. ah bon mais comment tu vas gëj naa la gis trop mais c'est vrai bon li nga gis nii nag du dara quoi xam nga rek benn émission boo xam ni directeuru banque yi dañuy jël directeuru port comme man mii ak ministres yi ak président yi xam nga dina yóbbu si marché yi xam nga di leen gasloo ay camp affaire yooyu quoi caméraman baa ngi côté bële taxaw xam nga daf may filmer xool xam naa mën a réussir jaay quelque dàll quoi émission bi loolu tudd quoi da ngay jël borom doole nga jox ko liggéeyu ku ñu amul dara ñu xool ba xam ne si mën a génn quoi xam nga man nag jàmbaar laa quoi loolu tax ma taxaw nii quoi mais mën nga dem garaawul. émission ban télé lay daw ma seetaan ko maag kumba. bon dina daw site internet yu bëre lu mel ne dañ Kumpa TV danañ ko teg gis Mandu TV danañ ko teg ak jàpp sa ñaamur tamit dina ko teg. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.